jaajëf sama gars yi na ngeen def waay waaw ñu ngi leen di ziare waay grand Diallo naka mu ça va Moustapha bàyyi nañ ci jàmm alhamdulilah. yéen a ngi toog di naan café quoi pause lañ nekk wala naan ngeen café ba pare ñu ngi pause café naan nañ suñu café ba pare. mais Moustapha noo gisee situation bi au Sénégal Ousmane Sonko gars yi ñu ngi rumba naan dañ ko war a jële ji Ziguinchor ak mobilisation bi waa Ziguinchor def devant son domicile waaw. noo ko gisee yow moom dégg naa nee na du dem wuyu ji quoi. waaw d'un côté nag ça se comprend de. lu tax dama xam ne yow procès boo xamante ne li si war a leer yëpp maanaam dossier bi li si war a leer yëpp leer na ba pare. mais gars yi ne par force da lay yóbbu procès jugé la loo xamante ne yow témoins yi wax nañ certificat médical bi wax nday mbir yi si boppam doon wax si vidéo bi si audio bi fuité donc lépp leer ba pare ñu ne par force dañ lay yóbbu ñoom kay li ñu bëgg kañ lenn la rek mooy xam nga njëkk na dem wuyu ji Mame Mbaye Niang gars yi fekk ko si oto bi toj vitre bi jël ko yóbbu këram deuxième bi ñu gazé ko asperger ko benn liquide boo xamante ne d'après résultat analyse yi gars yi ne neen tentative d'assassinat la sa waay koo xamante ne nag da la doon jéem a rey nga rëcc su la woowaatee bul dem surtout boo xamante ne si ay caaxaan la lay woo waaw man daal d'accord naa ci moom na toog foofu bu mu dem lu mu jaral ñëre nag na ko jaral moom parce que nag instant bii nii affaire de rey nit la ñuy wax quoi waa ji dañ ko doon jéem a rey. mais grand Diallo yow est-ce que d'accord nga ci désobéissance physique bi nga xamante ni wala civique bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di amal instant bi bañ na du uy ji ba ñu bëri ñu ngi naan war nañ ko mën a dem jële ji Ziguinchor ak nit ñi fa nekk di xaar pour bu gars yi ñëwee di ko jël suñu jàmmaar la ak ñoom yan risque la mën a jur yooyu. waaw parce que fi mu nekk nii rapport de force la quoi entre état bi ak waa Pastef donc foog mu am benn perdant su fekkente ni moom gars yi insisté nañu dañ koy jëli ji ñoom ñaar ñeñ moo doon muy Macky Sall côté pouvoir bi ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen dernier cartouche mais daal man li ma mën a xam ci gàttal mooy seetaan bi doy na quoi vraiment gars yi ñu ngi seetaan dëgg rawatina na kilifa diine yi quoi ñu nekk Sénégal parce que mënuma comprendre quoi bu keroog Macky Sall le 2021 bi ko gars yi jékkoo gars yi dañoo intervenir sëriñ si dañoo intervenir quoi dañu waxante dëgg Sénégal nag vraiment devenu un pays de farce quoi vraiment c'est un pays de farce maintenant li fay am ñu koy dégg fii saa muy naqari xolu nit ñi yégg na dayoo quoi li neexul ci xol non metti na trop. Moustapha loo ci yokku. non xam nga moom mi ngi bëgg forcer nit ki pour mu ñëw toog dialogue man je suis d'accord pour ñu dialoguer parce que dëkk moom foog ñu koy waxtaanee te ñaar mën a am soit dañuy dialogue éviter xeex wala ñu xeex ba pare dialogue mais dans tous les cas dialogue dina am donc man je suis pour le dialogue mais nii mu ko bëgg defee nii lii c'est pas sincère lii du dialogue lii imposer nit ki la parce que yow mënuloo ñëw nit ki nga créer ko ay dossier ba pare parce que man Ousmane Sonko bu doon si gestion dëkk bi la sax ba mu nekkee impôt au domaine ak yooyu si yooyu leen ko toppee d'accord mais loo xamante dossiers yoo xam ne yaa ko créé nga créé ko si sonnal ko malmené ko ba tey jii ñëpp a ngi naan ndax dina bokkam du bokk am na ñoo xam ñu ngi tiit si ay état de santé ñu jógee foofu nga jàpp xawma ñaata détenu politique entourage yu Ousmane Sonko bi yëpp nga jàpp ko tëj instant bi daan nga ko si procès Mame Mbaye Niang ñu ne nii nga activé waat procès wu Adji Sarr mooy maanaam xàccaat beneen yetu Adji Sarr bi ne ko kaay toog procès wala bii ñoo dal sa kaw mais du ñëw. waaw man lu ma jaaxal grand Diallo mooy justice bi ñuy jël di ko fowee di fa def ay règlement de compte politique ba pare mu nekk loo xam ne c'est flagrant quoi maanaam mu nekk un manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais koo xam ne Sénégalais dañ ko bëgg nga ne ko man ak sama ay quelques juges ak procureur dañ lay éliminer quoi loolu noo ko gisee yow. non man moom yow ci gis-gis quoi li ñu gis di ci teg seen ay faits la ñuy wax quoi xam nga mais li ma jàpp mooy man justice Sénégal su nekk ni muy doxee quoi léegi gars yi dañoo bëgg a toog ñoom ci seen salon ak ci seen plateau télévisé ñu gëmloo Sénégalais yi ne justice am na Sénégal mais non mais nañ arrêté na quoi vraiment au moins bu ñu respecté wul seen bopp ñu respecté ñun suñu intelligence quoi non ça loolu li ñuy xëy di teg suñu bët man nag am na loo xamante ne moom mënu ma leen ko baal mooy maanaam jàpp bi ñu jàppoon Diomaye Faye mënu ma leen ko baal jàpp bi ñu jàppoon journaliste boobu bu jigéen boobu noonu
Coro moom non loolu moom saa yi toog naa ay 2 jours yoo xamante ne nelaw ma parce que man yaakaaroon naa ne sax affaire mën na yem seen biir ñoom entre politiciens yi quoi mais imaginez saa yi jigéen bu nekk ëmb 7 mois nekk journaliste kooku du daw mënu leen rëcc ñu jàpp ko di ko yóbbu ay garde à vue di ko trembale saa yi ci entre garde à vue ak tribunal ak ay kaaf ak yu kenn seen affaire yooyu nga xamante ne Sénégal léegi xoolal jaaykatu ñambi yi sax léegi saa yi xam nañ léegi la justice Sénégal léegi ñu ngi doxee quoi léegi ak réduit xoolal rabaisser léegi suñu institution yi ba nga xamante ne yow boo mosaan gis défilé ay GIGN génn da ngay kontaan xam nga mu nekkoon benn mythe ci ñun nga toogaat jékki-jékki gis waa BIP ñu ne ñii ñoom ñooy accompagner xam nga autorités yi personnalités yi nga xamante ñoo ñëw ci dëkk bi ak ñu nekk ci dëkk bi mais léegi ñooñu ñoom ak ASP xam ASP lañ koy xam mooy gars yi. ASP yi waaw. xoolal léegi ñoom ñoo yem même niveau quoi man loolu tam mënu ma leen ko baal. waaw mais Moustapha. waaw est-ce que un groupuscule benn groupe bu ndaw pour seen ay privilèges seen ay avantages. pour bëgg a accéder au pouvoir éternellement rek nekk fa quoi di noos est-ce que war nañ leen a permettre ñun Sénégalais yi ñu ñuy jël en otage ngir seen ay intérêt personnel di jalgati constitution di jaay nit ñi doole ne dañ leen di éliminer ci ay élections. bu ñu amee fulla de waruñu leen ko permettre parce que boo xoolee Ben Ali demoon na ba réussir de plus de 60% wu population bi xam nga nekkoon ay hommes de tenue ak détails yu demee noonu xam nga donc ce qui veut dire que 40% yi rek ñoo réussir à xam nga renverser leen donc ñun Sénégal tollaguñ ci 60% donc population bi bu ñu amee fulla ak fayda te bëgg dara di leen xam ne dëkk fu mu développé dafa am révolution te instant nag ñu ngi si virage boo xamante ne il est temps que révolution bi am ñoom rek ñoo mën a xeexal seen liberté bopp waa Malien yaa ngi nii gérer nañu ko te coow jubal. ñu def benn transition rek Sénégalais yi léegi dafa mel ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi léegi ñoom ñooy dicter léegi leaders yi lu ñu war a def mooy politique boo xam ne amul fen amul complot amul deal ci seen ndodd ñoom Sénégalais yi. ba tax na Khalifa Sall keroog manifestation bu F24 bi place de l'Obélisque dañ ko fa yuuxoo loolu noo ko jàngatee yow. bon rafetlu ma trop yuuxoo yi mais ça se comprend parce que léegi dëkk bi ñoo bëgg maanaam lépp lu waay di def mu doon lu leer maanaam xam nga na lépp leer quoi na clair Khalifa si man même bi ñu ko yuuxoowee sax mënoon na gérer loolu mais si man après loolu sama point de vue là mais si man il a mal communiqué parce que mënuloo taxaw population bi nga xamante ne da nga leen soxla buñ la yuuxoo yow tamit bu leen di wax naan xam nga vous ne m'impressionnez pas affaire yooyu jéemal décrypter message bi nga jéem a clarifier man loolu man su en tout cas man su ma nekkoon à sa place dinaa leen wax que comprendre naa li tax ngeen yuuxoo te fi ngeen nii ngeen di defalee nii la bu ngeen gisee lu leerul da ngeen di exprimer wu yaa ngi dégg fii yéen kenn moomul leen yaa ngi comprendre donc dëgg la da ngeen gis loo xamante ni dafa fulu si yéen ngeen yuuxu xam nga mënoon na wax loolu ba pare ne leen la prochaine fois dinaa communiquer dinaa balaa may def quoi que ce soit dinaa wax ak yéen yaa ngi comprendre parce que moom bu teeloon wax mu ne man kat damay dem si forum dañ maa invité si forum dinaa fa tasante ak Macky Sall dinañ waxtaan parti parta wala mu ne man kat damaa bëgg dem si dialogue bi xam nga parce que fi dëkk bi toll foog ñu waxtaan mu ne waxtaan boobu laa jëm mais nekkuma si ay deal maanaam mu teel a wax avant nit ñi di ko gis ak Macky Sall mais gars yi jékki-jékki du jour au lendemain gis la ak Macky Sall même bu fekkente ne forum la mais xam nga da ngay waaru quoi gars yi ñoo bëggul gis nit ak Macky Sall fi gars yi toll la parce que gars yooyu noonu ñoom fukk kenn yóbbuwu leen la preuve Ousmane Sonko ba mu defee vidéo bi la veille ne suba dem leen ci manifestation mais bu leen fa yuuxoo kenn gars yi teewul dañoo yuuxoo parce que ñoom lu ñu sentir foog ñu def parce que ñooñu kenn joxu leen sandwich ñooñu ñooy def seen xaalis ci projet bi ñooñu ñooy paasal seen bopp ñëw ñooñu Ousmane Sonko sax fëkkul seen bët xam nga ñooñu dañoo am liberté donc da ngay waxtaan ak ñoom ci beneen fànn mais pas li xam li nga def ni impressionné wu ma affaire yooyu non Khalifa bu mu wane mer
même bu fekkente ne moom jàpp na ne dafa nekk si dëgg bu mu wanee mer na waxtaan ak population bi xam nga ñu ni neen la Khalifa Sall si ñun la bokk donc na waxtaan ak ñun xam nga jarul muy jéem a meroo ak nit ñi même bu fekkente ne d'accordul si yuuxoo bi mënoon na ko jéem a gérer autrement xam nga waxtaan ak ñoom ne comprendre naa le fait li tax ngeen yuuxu parce que da ngeen gis loo xam ne c'est fulu moo tax ngeen yuuxu amul problème nii la demee. xam nga ne leen man askan bi rek a ma ñor. mais Diallo façon militantisme bi xew léegi nga xam ne dañuy surveiller leader bi ci respecter kàddoom ci bañ leen a wor ci bañ a diil ci seen ndodd ba tax keroog ñu yuuxoo Khalifa Sall place de l'Obélisque. c'est que li gën a garaaw mooy. suñu gouvernement yi ak suñu politiciens yi quoi au Sénégal ñoom dañu comprendre ne dafa am benn mutation bu am entre la nouvelle politique et l'ancienne politique. Pour yow ils se trompent d'époque. Ils sont complètement à côté de la plaque loolu moom moo gën a rigolo xam nga mu mel léegi dafa mel ni yow dañ la tegal dañ tourné ñoom dañ nekk di tourné film te yow film bi yaa ngi yow seetaan nga film bi yaa ngi taxaw di xool. La population est devenue beaucoup plus exigeante te loolu ñoom capté wuñ ko parce que ñoom ñu ngi ci ancienne politique bi ñu xamoon ay temps ay ñoom Senghor ay ñoom am fii réew mi toll fii àdduna toll la nouvelle génération dañu ko éveillé wu te ñoom gouvernants yi dañoo resté stagné dans leur époque quoi tu vois ce que je veux dire loolu nag tant que ñoom comprendre ñu ko. Il y aura toujours, comment dire, des décalages quoi, entre les deux, entre la population et nos gouvernants. Léegi Khalifa Sall keroog yuuxu bu ñu ko yuuxu moom franchement rafetlu wu ma ko quoi mais nag il faut nga comprendre benn affaire maa ngi déglu ku mel ni Mame Birame Wathie wax na wax bu am solo quoi. xam nga bu njëkk gars yi dañ daan fay booy yi leen yëpp ci ay njaga njaay leen yóbbu ñooñu loo leen wax loo leen def loolu la ñuy def am na la mooy léegi génération bu bees bi ñoom donte ñoom ñooy yëg seen xaalis ko dugal ci parti politique ñooñu doo leen exiger dara. ñoom da nga leen di jaay benn projet après ñoom ñu ñëw jënd ko quoi di ko financer seen bopp. te c'est que loolu mbetteel la am état bi nekk en place nag loolu mbetteel la ci ñoom. ñoom ils arrivent pas à gérer cette situation. looloo war a jàpp tëj à l'aveuglette yëpp loolu la. dañoo affolé quoi. non ils savent plus où mettre les pieds c'est ça. mais Moustapha. waaw léegi yow lan ngay xaar quoi ci li nekk ci suñu kanam ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall parce que affaire bi Macky Sall ak Ousmane Sonko la quoi. waaw mais bon moo xam naa ne damay répondre bi rek dem parce que man sama pause jeex na. waaw. li may ragal te boobu yaakaar naa Macky Sall sax laay waxal quoi directement. li may ragal ci moom mooy mu forcé ne day dem jëli ji Ousmane Sonko xaw ma ndax dina ko fa jëlee du ko fa jëlee mais damay ragal rek après maanaam booy di wër kër ministre yi di ko taal. damay ragal booy dem kër Macky Sall taal ko damay ragal booy taal këru yaayam damay ragal booy jug guddi rajaxe dëkk bi damay ragal booy taal péage bi damay ragal booy taal terre bi damay ragal booy taal BRT bi damay ragal booy jaxase orange yeeg lépp loo xamante ne français yee ko moom damay ragal booy dem taal ko xam nga donc nag na moytu yooyu yëpp quoi. na may nit ñi jàmm si dëkk bi ñun jàmm lañ xam. moo la mais waaye man sama pause jeex na waay. yaa ngi daw mu saf. siyaar naa leen waay. waaw. kon jaajëf. mais Diallo. mais suñu gars yi ñoom est-ce que war ñoo def introspection ce qu'on appelle l'introspection maanaam xoolaat seen bopp xam ne la woon ni na ki ñëpp bëgg Sénégalais yi nekk kii lañ bëgg te wane nañ ko ba pare instant bi élection bu amoon suba Ousmane Sonko mooy nekk président. waaw léegi ñu ne ñoom li Sénégalais yi bëgg ñoom dañ leen koy xañ ñoom groupe bu ndaw boobu pour juste ay règlement de compte seen diggante ak Ousmane Sonko. non population bi moom choisir na yàgg na. waaw loolu moom ñëpp a teg seen bët soit t'es dans le déni quoi. mais gisuma mais
lu ne fang moom kenn ko jeex quoi franchement. question ay faral Ousmane Sonko wala lool mais ñoom ñooy toog seen plateau télévisé yi di wax mais ñun ñooy déglu. mais ñun yàlla mën nañoo xañ lépp mais Sénégalais yàlla may na ko xel. dëgg la gars yi dañoo daas fanaanal toog bu yàgg di xam ni ñu xam parce que am na loo xam ne mënul continuer saa yi mënuloo nekk ci réew juddoo fa màggee fa am fa yenn at yi saa yi ñun la yow saa yow sa xalaat ak sa gis-gis yow doo ko wax man moom kenn du ma ko def loo ñoom groupe bu ndaw bi daal ñooy décider Sénégalais non man moom saa yi sama liberté d'expression moom saa yi li ma xalaat ci sama dëkk su ma juddoo yaram fa màggee fa ba am yenn at yi waaw benn groupuscule ñëw taxaw ne saa yi yéen doo leen fa wax seen xalaat wala seen gis yi doo leen ko fi wax nii la réew mi doxee point barre non y a un problème non man moom saa yi kenn mënu maa tere wax lu ma xalaat ci Sénégal. léegi fu ñuy jeexalee grand mooy lan la war a jaral Sénégalais yi pour ñoom li ñu bëgg mu am mais pas lu groupuscule bu ànd ak Macky Sall bëgg mooy éterniser au pouvoir xañ Sénégalais yi ki ñu bëgg muy Ousmane Sonko faagaagal ko lan la leen war a jaral ñoom. Macky Sall vraiment su fekkente ne bëgg na Sénégal su fekkente ne bëgg na Sénégal te man jàpp naa ne bëgg na Sénégal quoi mais Sénégal nag saa ñun ñëpp ñoo bokk ci kër yi ñu jóge xam nga kër yi ñu jóge mooy nit ñu yare lenn la mooy respect ak jàmm donc kër yooyu ñuy yare ñun ñëpp dañ ñëw inculquer ay valeurs yooyu moom saa ñu ngi koy commencé perdre politique jaru ko man mën naa comprendre sax jigéen góor nekk di dérouté quoi jabaram woo ko ne ko kat góor gi nii ak nii la demee suñu Sénégal gi kat bëgguñ mu tàkk pour éviter Sénégal tàkk nañ jéem a maslaa nañ jéem a def nii ak nii. derrière chaque grand homme il y a une grande dame wala il doit avoir une grande dame. mais c'est ça. waaw kon jaajëf. merci grand yàlla na fa jàmm yàgg quoi Sénégal loolu lañ bëgg de. waaw jaajëf kon waaw yéen a ngi joobi nii. waaw baax na. yàlla yokk jàmm. ok man it xam naa maa ngi dem man tamit maa ngi woon ci pause man tamit quoi. ma ne ko jaajëf Sénégal yàlla na fa jàmm yàgg.